mais département Mbacké nekk na département boo xam ne bokk na ci département yi gën a bëri xale yi ñuy sàkku ci benn weer rek ci biir département Mbacké sàkku nañ fi fukki xale ak ñaar te ka ci ëppale ay atam fukki at ak ñaar la am ñu gis ci xale boo xam ne juróom-ñeenti at la am ca bañ ko sàkkoo mu jële ci ëmb ba xale boobu mujj ñàkk bakkanam. kon les acteurs culturels ou la culture d'une manière générale a un rôle très important à jouer pour la promotion des droits humains maanaam pour ñu toppatoo ñi li nga xam ne ak comme waa Amnesty ay suñ manière réew ñu ngi dox ci lu ñuy wax àq ak yelleefu doomu aadama kenn jiituwu ci les acteurs culturels. dafa am benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Jean Freud nee na le premier agent de sécurité et de défense c'est l'agent culturel ou l'acteur culturel. ñu ne ko lu tax mu ne l'acteur culturel mooy def comédie ba dénoncer loo xam ne làmmiñ ñemewu ko woon a tudd. l'acteur culturel mooy def plateau ba dénoncer loo xam ne xel mënu ko woon xalaat ne am na ci gox gi wala am na ci dëkk bi te tey par rapport avec les canaux d'information yéen ñi ngeen di utiliser mën ngeen jàllale information boo xam ne commissaire dina xam loo xam ne commandant de brigade dina xam loo xam ne dina yëg loo xam ne yaakaaroon na ne kat lii amut ci gox bi waaye seen xarañteef seen professionnalisme moo tax ngeen génne loolu ba tey mën a aar askan wi kon wàcc rekk waay képp koo xam ne acteur culturel nga jàppal ne yow sa taxawaay suba ba ngoon askan wi moo tax sa liggéey suba ba ngoon askan wi moo tax bul bañ ko la ñàkkal fayda bul bañ ko la jàppe dof bul bañ ko la jàppe ku wayadi waaye bu jëf jotee wala bu taxaw jotee ñëpp dinañ xam ne acteur culturel bii du ko ñàkk fayda du ko dof du ko wayadi waaye dafa am mission bu muy dox mission bi mooy lan c'est le Baye Fall des populations. Baye Fall mooy kan le serviteur des populations. Cheikh Ibra Fall était le serviteur de Serigne Touba. Ñun au Sénégal nos serviteurs c'est les acteurs culturels ñooy suñuy tànk ñooy suñuy loxo ñooy suñuy bët te ñoom ñoo ñuy nekkal fa nag kon les acteurs culturels bravo à vous. ñu taxawaat gis ne la sécurité publique bu ne sécurité nag ñu bëri dañuy yaakaar ne mooy alkaati bi jël tënam wala gendarme bi wala ASP bi déedéet dafa am sécurité alimentaire am sécurité publique am sécurité médicale te yooyu yëpp te boo leen ko xoolee yéen da ngeen ci am seen wàll parce que tey su fekkee ne hôpital bee lañ fay def méngoowut ak li nga xam ne ak yelleefu doomu aadama la les acteurs culturels doivent être les premiers à les dénoncer. école bee tey jaaykatu fataaye ba nekk wala jaaykatu boobu ba nekk te suñuy doom di fa jànge ñu ne maire bi jaay fataaye kat toujours fataaye bu fanaan lay jaay te xaj na kenn ci gox bi amul fitu wax ko acteur culturel li ci koñ bi regroupé rapidement créer benn pièce de théâtre invité commissaire invité directeur d'école yi jàllale pièce bu mel noonu nga yaakaar ne directeur d'école bi bu demee këram ba tëdd ba nelaw chef service d'hygiène ñu ne kan man kat war naa bés nit ki tey di dem ci école bi di gëstu li ñuy jaay suñu doom yi kan moo jàllale information bi kan moo def le travail de veille et d'alerte bi kan moo def le travail d'énonciation bi l'acteur culturel kon la culture est toujours au début et à la fin de la sécurité la sécurité est toujours en collaboration avec les acteurs culturels kon boo gars yi ñu xam ne ñu mbubb mu ñu sol dafa nekk mbubb moo xam ne mbubbu jaamu yàlla la mbubbu acteur culturel mbubbu artiste mbubbu jaamu yàlla la ku yaakaar ne sama théâtre bii may def wala sama pecc bii may def wala sama taalif bii may def day tax askan wi yab ma wala day tax askan wi xeeb ma boobaa xamatoo li nga doon bàyyi ko nekkoo foofu du sa place ndax kat acteur culturel bi su joxe information jotee su taxaw askan wi jotee da koy def bu jaamu yàlla jotee mu summi ko kenn du ko jiitu ca jàkka ja bu politique bi jotee mu summi ko dem nekk ci terrain politique ba bu sport bi jotee mu summi ko au passage Ndongo Fall un grand footballeur da daan dem football match ba mu jeex summi ko ñëw ñu ne waa xanaa du Ndongo mi moo doon football léegi c'est un grand footballeur un grand latéral
te yàqalu ko dara ci li mu def, un grand communicateur traditionnel. mais kon ñu gis ne l'acteur culturel est parfois multidimensionnel. mooy li ma la wax ci sama njëlbeenu wax, dana wax ak imam ba, dana wax ak curé ba, dana wax ak xalif général ba, dana ànd ak gone yu ndaw yi, dana ànd ak waa hôpital, ànd ak waa dispensaire, waa ànd ak waa police ak waa gendarmerie. kon l'acteur culturel un peu partout. kon suñu jëlee tey benn thème mais la culture au service des forces de défense et de sécurité, dañoo war a taxawaat kon nekk ñun suñu rôle yaatu na, suñu rôle romb na foofu, te suñu cëslaay mooy aar askan wi. ku ko xam ne kon yow mbub mi nga sol tey, taxawaay bi ngay taxaw tey taxawaayu góor yàlla pire la. parce que góor yàlla yi nag ñoo daan fàtte seen bopp pour nit ñi. acteur culturel bi dafa fàtte boppam ngir aar askan wi. acteur culturel bi dafa fàtte ay bëgg-bëggam ngir bëgg-bëgg askan wi. acteur culturel bi dafa bàyyi léppam, bàyyi jotam, bàyyi liggéeyam, bàyyi ay bëgg-bëggam ngir topp bëgg-bëgg askan wi, ngir seen jàmm wér gi yaram. ndax kat bu ne les forces de défense et de sécurité ñëpp tëdd di nelaw, ASP bi takk dàllam taxaw ci circulation bi di régler, police bi jël otoom di patrouille, gendarme bi jël otoom di patrouille, pour lan la? pour ku tëdd nelaw. ma ne nag man kon danaa jëlaat sama dàll, jël sama baat bii ma am ak sama taalif yi ma am ak sama poème yi ma am, taxawu askan wi ba nga xam ne ku leen bëgg a nax ñu bañ, ku leen bëgg a def loolu dul noonu mu bañ, te ku bëgg a dugg ci seen biir jaxase askan wi, jaxase njaboot gi ñu bañ. loolu mooy rôle acteur culturel. kon les acteurs culturels sont des transmetteurs de messages, et les acteurs culturels sont les ambassadeurs des populations auprès des malfaiteurs. waaye nag ñu ne kon il faut que ñu taxaw seetlu pour xam dëgg rôle acteur culturel dans la défense des populations. ci naka ñu ne li ci jiitu mooy d'abord l'acteur culturel doit être un porteur de voix. war na nekk koo xam ne bu jëlee micro ne bismillah wala mu ne asalaamaaleykum ñëpp ne tekk di ko déglu. acteur culturel tant que mënoo nekk un porteur de voix, tant que mënoo nekk un communicateur, un transmetteur de message, demal nga duggaat ci école yi nga nafaraat. parce que chaque fois boo jëlee sa micro rek, muy ngay taalif, muy ngay woy, muy ngay jàllale pièce, ñëpp war na ne tekk di la déglu. parce que kat dañ ne théâtre bi bu xamlewut, yéetewut, yëglewut, alertewul, amatul sa place, amatul sa raison d'être. Le théâtre est un moyen de communication, d'éducation, de formation, d'information, d'alerte, de veille et de sécurité. kon gars yi, vous n'êtes pas n'importe qui, ay ndaanaan ngeen, vous êtes de très grands messieurs. Est-ce qu'il y a une personne plus importante aujourd'hui dans la communauté que l'acteur culturel? ñu ne ndax tey ci askan wi am na koo xam ne am na importance plus que l'acteur culturel. ñu ne waaye kon ndax bu ñu xoolee lii lépp, nous sommes pas tous des acteurs culturels. Est-ce que même le khalife général n'est pas un acteur culturel? Est-ce que l'abbé n'est pas un acteur culturel? Est-ce que le commissaire de police n'est pas un acteur culturel? Parce qu'il fait un travail que nous faisons ensemble avec lui. Dans notre configuration, dans notre présentation, il se retrouve parmi nous. Kon bu ñu demee tey ba ministère de l'Intérieur mën a autoriser ay acteurs culturels, ñu sol la tenue d'un ASP ou d'un gendarme ou d'un policier pour faire passer l'information, kon xam nañ loo leen doon, te kon xam nañ li ngeen di jouer. Nous avons eu beaucoup de... Combien de fois on a vu des acteurs culturels yu sol tenue policier wala sol tenue gendarme wala tenue soldat pour jàllale information, parce que xam nañ ne ñoom mënuñu ko def, ñu jël la nga nekk ci seen biir pour def loolu. kon l'agent culturel ou l'acteur culturel ou l'artiste est à la fois un policier, un gendarme ou un douanier, il est tout à la fois. te ci biir ñooñu tey bu ñu demee ba nga xam ne biir armée sénégalaise dañu dem ba créer orchestre, nga xam ne kon xam nañ ñoom l'importance d'un artiste. luñ ci jublu, c'est pas pour faire de la musique uniquement, mais à travers cette musique on fait passer des informations,
À travers cette musique, on peut amener les gens à faire ce qu'on appelle un changement de comportement. dañoo war a soppi jikko te soppi jikko bi mënewuñ koo jaaree fenn fu dul yéen ngeen taxaw ci kanam wax nit ñi ci tel domaine wala telle branche wala telle activité nan lañ ci mën a amener le Sénégalais à un changement de comportement. Kon le premier citoyen à pousser les populations à un changement de comportement, c'est l'artiste ou l'acteur culturel. Kenn ku dul agent de sécurité amoo droit sol la tenue d'un policier ou d'un gendarme ou d'un militaire waxatuma ak na nga teg ca galon ya yéen dong lañ ko may. Seuls les acteurs culturels ont le droit sur autorisation de porter une tenue de gendarme ou de militaire ou de policier. Pourquoi? Parce que dañu xam ne moment ba nga koy def am na looy jàllale loo am importance loo xam ne ñoom mënaluñ ko seen bopp ñu may leen ngeen def ko. Un agent culturel ou un acteur culturel ou un artiste kese la ñu may autorisation mu dugg biir hôpital mën a sol blouse teg statut ci kawam di simuler consultation malade de usurpation de fonction de mais utilisation d'une fonction pour faire passer un message. Ce n'est plus une usurpation de fonction ndax keneen ku ko defoon te dafa woo ko ci melokaan woowa wala ci jamono yooyu bu la fa fekkee takkal lay yóbbu la ci biir ndëmb siin. Kon gars yi thème bi nga xam ne tey moom la ñuy waxtaanee muy la culture au service des forces de défense et de sécurité dafa nekk un thème boo xam ne kenn ku nekk ci ñun mën na ci gis boppam kenn ku nekk ci ñun mën na xalaat lan la ci war a mën a def ci lan la ci mën a def boobu nag lan bëgg ñun acteur culturel yi ñu taxaw ci gëstu ci. Man en tant que acteur culturel man en tant que artiste lan laa mën a apporter sama askan parce que lii ñuy wax ci ASP agent de proximité et de sécurité dañ ko fee fekk parce que yéen a ngi ko doon def ñoom ñu ñëw officialiser ko kon tey yéen war ngeen mën a fexe lëkkaloo ak ASP yi ngir gën a mën a wéyal liggéey boobu ñu doon def parce que ñoom seen guddi seen bëccëg seen suba seen ngoon mooy fexe ba askan yu nekk ci sécurité fu waay mën di nekk nag wax na ko léegi ñu ngi fu nekk ci biir dëkk bi ci taax yi ci àll bi ban ruq ci àdduna nga mën a dem tey te doo fa fekk un acteur culturel. Te dañoo yaakaar ne acteur culturel mooy ki nga xam ne rek ñoo na affilié wu ci turu bu ndongo déedéet tey boo duggee ci quartier bi fekk fa ñaata acteur culturel ñaata artistes yoo xam ne demuñu ci benn troupe wala demuñu ci benn organisation il fonctionne d'une manière officieuse informelle et il apporte beaucoup pour les populations te li ma leer mooy ci biir salle bi am na fi ñoo xam ne tey nekkuñu ci benn troupe wala bokkuñu ci benn troupe mais ñu ngi abattre un travail extraordinaire ba nga xam ne troupe sax da leen di soxla dem jëli leen ndax seen pertinence seen clairvoyance seen aptitude ak seen engagement te loolu mooy un vrai acteur culturel. On est artiste une fois et on est artiste pour toujours une fois que mu dugg ci sa deret jeex na dara mënatu ko dindi nga nekk ci troupe nga ñàkk a nekk ci troupe tu seras un acteur culturel à vie. Lu tax parce que à chaque fois boo gisee un acteur culturel yëkkati dara tu te retrouves par rapport ak moom li ñuy def da ngay gis sa bopp par rapport ak moom li ñuy def. Ci livre Jean Piaget mu ne dans le cœur d'un artiste il n'existe ni la haine ni la rancune ni la méchanceté benn bu ci am ci yow rek nekkatoo un artiste mu ne artiste xolam du am kiñaan du am soxor du am bedd konte bu nekkee ci yoo xam ne nekkatoo artiste. Un vrai acteur culturel dafa yaatu dënn mën a fàtte luñ la def lu metti waaye bu doon loolu léeg-léeg nga yegg ci seen man ak directeur ñuy joué mën a ko fuuf mbéj boo dee ko gàtt xel danga naan li ma meree tax mu mbéj ma nga jàppal ko mer mooma fekk ne pièce bi moo ko laaj su ma ko waree mbéj dama koy mbéj su ma ko waree dóor dama koy dóor bu mu paree ma ne ko directeur pièce bi moo taxoon ma mbéj de baal ma mais su ko comprendre wala ñooñam comprendre ko Golbert Diagne ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm nee na benn bés mos nay dox biir Ndar ba ci yàgg benn jigéen doxu ko ginnaaw rek jël jën mu ngi sol mbasin bu rafet mu ne ko tay yi mbasin bi ci digg ginnaaw dóor ko jën bi ne ko ni ma la bañee ndax ni ngay def maam say ci pièce bi. Il confond la personne et le personnage. En matière de théâtre, quand tu confonds la personne et le personnage, tu te trompes. Rôle bi may joué bu mu tax nga ne kii dafa ñàkk fayda bu mu tax nga ne dafa bon rôle bi moo ko laaj ma di ko def bu jeexee jeex na kon il faut que ñu mën a def ce distinguo là waaye man acteur culturel bi tamit lu ma nekk artiste di jouer chaque fois bu ma changer de milieu
nekk foo xam ne tey dama fa taxawee directeur macha allah tey dafa ñëw pour rôle directeur, il vient pour représenter le centre culturel mais du tere tey bu fekkoon ne dañ ko war a jox rôle pour mu jouer ko dana jouer rôle am mais tey rôle bi ñu ko jox pour mu jouer ko mooy mu toog ci table bi civilisé nekk le directeur du centre culturel représentant toute la région de Diourbel en matière de culture. C'est ça un artiste. C'est ça un artiste. Donc ñun waruñu dem ci biir société bi te boolewuñ nit yi mbaa ñu boole ci suñu bopp. Et un bon artiste, c'est celui qui part vers l'information et ne pas attendre l'information. Parce que artiste, tant que mu ngi xaar information, dootul nekk un agent de veille d'alerte et de prévention. Artiste dëgg su fekkee ne dégg na ne quartier bi kat am na lu fiy lëmbe warul toog ñu ñëw ne ko waa Ndongo Fall xanaa yëgoo liy xew ci koñ bi. Ndongo moo war a sol dàllam utiliser technicité am bu rox ndollu ci biir koñ bi ba am la bonne information. Sëñ may wax na ko léegi. La dénonciation est un acte culturel, est un acte de sécurité. Et la sécurité est l'affaire de tous. Sécurité du affaire gendarmerie rek wala affaire police rek. L'acteur culturel, l'artiste est le premier agent de sécurité dans le pays, dans le quartier, dans le département, dans la région. En jouant un rôle de communication, en jouant un rôle d'information, dénonciation et d'alerte. Il faut que ñu bàyyi ci xel. Kon tey suñu ne ñun acteurs culturels dañuy daje pour mën a xam ban taxawaay lañ war a taxaw pour bokk ci agent de défense et de sécurité yi suñu métier nekk une action de défense et de sécurité kon je pense que ne tey kenn ku nekk ci ñun war naa xamaat ne man kat ndeke je ne suis pas n'importe qui man kat ndeke tislaay gi ma taxaw ak wàlluwaay bi ma war ci sama biir askan nekk na loo xam ne tey nekk na loo xam ne ñëpp a ko soxla. ñu nekk nag ay ambassadeur ñu nekk ay agent de transmission de message mais message boobu dafa war a nekk toujours en perpétuelle confrontation ak les besoins des populations lépp lu askan wi soxla ñun dañ cee war a taxaw. Acteur culturel bi dëgg artiste bi dëgg mooy ki nga xam ne day taxawut askan wi day nekk Baay Faalu askan wi comme ni ma leen ko waxee woon. ndax Baay Faal kat paasewul ki nga xam ne da ngay fàtte sa bopp ngir njëriñu nit ñi te yaakaar naa ne amul lu gën a nekk tey farata nekk ci gox boo xam ne leer na ne tey suñu gox bii am na ku ñuy menacé ci suñu sécurité ñun ñu taxawu ko pour jox les agents de sécurité et de défense la bonne information pour ñu mën a jël parce que policier mënul nekk fu ne gendarme mënul nekk fu ne mais foo dem am na acteur culturel foo dem am na artiste. amul benn koñ booy dugg ci àdduna bi nga dox 200 mètres te tasewoo fa ak benn artiste boo xamee boppam ak boo xamul boppam nag laa ci yemale. Et qui veut ne peut pas être artiste mooy lan kenn ku nekk bëgg doon artiste taxul nga nekk artiste waaye boo bëggee nekk artiste itam mën ngaa doon artiste boo bëggee doon artiste mën ngaa doon artiste waaye kenn ku nekk bëgg doon artiste taxul rek forcément nga ñëw bokk ci artistes yi pour nga bokk ci artistes yi da ngay doon artiste d'abord doon artiste mooy lan nga xam li artiste laaj nga xam li artiste bëgg ak nga xam artiste ka naka lay doxandoo kon ci kaw loolu ñu ngi leen di bàyyi waxtaan wi asalaamaaleykum wa rahmatullah. Pour être franc et juste li ma gën a mooy mu continuer di dérouler ñuy déglu te yaakaar naa ni ma gën a leen noonu la leen gën a leen ndax da ciy baax na ñu ñuy waxal suñu baax na ñun artistes yi da ciy baax per non nga jërëjëf da ciy baax ñu teg nii am ku ñu teg ñu ñuy wax suñu baax parce que pour parfois on peut emporter par liggéey bi da ngay xool ci besoin population bi di ci daw suba ngoon bu dégg bëccëg ba doo daanaka tala saytu sa bopp sa xam yow yaay kan kon boo amee kenn ku toog di la wax dëgg yow yaay kan ci yoon bi ne war nañu ko baaxale comme def comme ay waaye sek ak yooyu ni ñu def jërëjëf. Maintenant pour continuer ñu ñàkk parmi les acteurs culturels yi fi teew am ñu bëgg a jël la parole les directement leen fàttali ñu ci sànni moom par rapport ak li mu jeexale su dee am na ensuite ci assistance bi ñu am ci ñaar wala ñett oui Arona mi mooy signalé ak bu ñu am keneen parmi les jeunes aussi
buñ ci mënee am ñenn ñu wax ñu seen xalaat ci thématique dina ci baax trop donc directeur jërëjëf. asalaamaaleykum. Donc damay xaw a comme ni mu ko waxee sànq sëñ Sam bi mu introduire ba pare conférence bi amatul lu mu wax parce que li waroon a wax lépp wax na ko donc ma ciy jaajëfal sunu panéliste bi donc ci waxtaan bu am solo boobu yaatal na baax macha allah am na solo trop quoi donc pour wax ni rek man en général damay ñëwee ci côté peut-être institution parce que damay jàpp ni artiste bi yaa ngi nekk artiste attention yaa ngi nekk artiste jamono bi nga nekkee ci exercer say fonction soo génnee foofu nekkatoo artiste à mon avis soo génnee ci mbedd mi di dox tu n'es pas un artiste yaa ngi nekk artiste jamono bi nga nekkee ci sur une scène di def sa liggéey là tu peux dire ce que tu veux dire aux gens mais dama wax ni culture dafa nekk loo xam ne dafa transversal léegi Sénégal bu ñu xamoon culture dëgg ministère bu nekk day am chargé de la culture parce que comme ni mu amee ci ni ko defee nii culture force de défense et de sécurité noonu la culture mën a intervenir ci lépp leneen lu mu mën na doon ci économie ci santé sport ak lu mu ci mën di doon ci secteur de la vie culture daf ci am wàll. Culture c'est l'identité et la mémoire d'un peuple donc pour man c'est important ni alxuraan wax ni xuma na nu waxee waxtasimoo jamii'an bi abdillahi wala tafaraxoo guuma yàlla googu ñu ne na ngeen ci jàpp te bu leen taqali ko culture la mooy culture ñëpp dañ ca war a jàpp mooy que ni man ni ma ko gisee yow noonu ko war a gisee noonu la ko économiste bi war a gisee noonu la ko militaire bi war a gisee noonu la ko ASP bi war a gisee noonu la ko keneen war a gisee ñu ma am ci même gis-gis loolu mooy tax tey jii bu ñu sama liggéey man en tant que artiste par exemple keneen du ko mettre en question donc je pense que loolu liggéey la boo xam te ne bii les autorités ñoo ko war a peut-être ñoo ko war a def donc mais l'artiste en tant que tel il peut faire des sensibilisations sur n'importe quel thème de la société mais loolu je pense que ça doit être porté par les institutions les ONG etc pour pouvoir engager des artistes et leur faire des sensibilisations mais par exemple l'artiste moom rek kese est-ce que mën na jékki-jékki ni man damay def voilà wala bon tey jamono fi mu toll mën nga def peut-être say live mën nga def say live di def ay say sensibilisation say kii voilà de jël say propre initiative personnelle loolu aussi ça peut se faire pour nga mën a sensibiliser say moroomu sénégalais mais en tant que individu de les social mën nga aussi di def say comportement yoo xam te ne bi tu t'es forgé à travers le théâtre à travers la culture ba am ay jikko yoo xam te ne bi xëy na ñi nga dëkkal amuñu ko yaa leen di gën taxawaay yaa leen di gën waxin yaa leen di gën doxin yaa leen di gën jëfin parce que tu as pris le temps quand même de te forger à travers le théâtre à travers des études wala nangam sangam donc su ko defee dans ce cas nga mën di am beneen comportement boo xam te ne bii nit mën na la ci roy mën na la ci gis mën na la ci roy donc je pense que loolu mooy sama xalaat ci panel bi di wax aussi vraiment suñu waxtaankat monsieur Faye vraiment il a ratissé large donc wax na ci dugg na ci domaine bu nekk bu mu di doon donc en tout cas daal ñu xam ni artiste bi moom c'est un porteur de voix boo xam ni sur toutes les questions qui concernent la société war na ci am kàddoom pour mën a gindi askanam je pense que ça c'est important waaw maa ngi sant ñëpp di leen gërëm merci. merci donc ci kaw mën a am sañ-sañ wax
avec certitude que ni l'artiste est le plus humain des humains ñoo gën a nite ci nit ñi ci su ma déggee réflexion bi sunu grand yi def rek man dinaa am sañ-sañu fu ma taxaw loolu wax loolu vraiment nous sommes les plus humains des humains. Merci beaucoup. Su fekkee am nga muy lancer s'il y a des questions aussi par rapport ak thème man j'aimerais bien me lancer la question c'est si vous voulez oui waaw am pour ma jox la question su paree puisque wax nañu premier vecteur de sécurité weesu alerte ak dénonciation comment peut-on continuer à sceller une collaboration ou une collaboration entre acteurs culturels et les donc comment renforcer la collaboration alhamdulilah asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu jotaay bi feddaliwaat kóllëre ak cofeel bi dox suñu diggante di nuyu ñi toog fii yëpp ci table bi di wax ni kàddu yi mate na am na solo lool waaye man li ma ci yokk rek du bari parce que li fi wax yëpp gis naa ni da ngeen doon tàccu di ci gis seen bopp ci li ñu wax te dafa am liggéey boo xam ne ca njëlbéen ba yéen a ko war a def avant tout d'abord parce que thème bi li mu wax dafa am solo lool ci déggin te daf ñu ubbil ay buntu sax maanaam thème bi day wane ni ok comme ñun war nañ bind ministère de l'intérieur ci communication ñu dugg fa war nañ bind ministère des forces armées ci communication ñu dugg fa comme nag loolu dafa am solo comme loolu ñun ñoo war a dem gëstu ji parce que man jàpp naa ni théâtre bi pont la war a doon pont diggante citoyens yi ak l'État benn pont boo xam ne maanaam ñun moo dox diggante état bi ak askan wi ndax lu jiitu li mu wax moom mooy avant tout d'abord il faut ñu nekk un acteur communautaire loolu moo jiitu parce que man daf ma dal ma expliqué leen benn anecdote bu ma dal damaa dem ci benn réunion ñuy waxtaan ci wàllu théâtre social benn waaye présenté ma kilifa gi ne ma kii ne waa ji acteur communautaire la bu xarañ la bu taxaw askanam la mu tagg ma foofu yéegal ma waaye waa ñaari question la ma posé kan mooy seen chef de quartier ndax yor nga numéro téléphone am dégg ngeen dox li ma kan mooy seen chef de quartier ndax yor nga numéro téléphone am ak seen poste de santé bi lan moo fay sa rôle mais alhamdulilah ba yàlla dimbali na ma xam naa kan mooy suñu chef de quartier xam naa numéro téléphone am te membre laa woon boobu nekkul CDS boobu comité de santé la woon te membre laa ci poste de santé bi heureusement loolu moo ma dimbali tey jii nii ma bokk ci forum mondial théâtre social loolu moo ma dugal instant bii nii ci forum mondial théâtre social comme lu jiitu mooy li ñu fex yépp am na solo beneen bi ci topp mooy ñun suñu liggéey mooy war nañ am culture générale li ñu fi jot wax laay tënk de pour mu gën a leer suñu bopp ñun mooy loi yépp war nañ ko xam war nañu xam loi yi ndax man bi ma gën a nekk tout tànk dama bëggoon armée dama bëggoon dem nekk militaire 1992 tey su ma nekkoon soldat 12 in lay doon 1992 ma dem def recrutement admis jàll mais ma gisaat ne beneen soldat mu ne ma maanaam boo demee saa nga am BFM doo mën a def concours ENSA boobu jamono concours ENSA existé na mun nga dem pour génn sous-officier ma ne ok damay fomm damay bàyyi damay bañ a def damay bàyyi ba 1993 ba ma am BFM su ma amee BFM après ma dem malheureusement mujjuma dem moo tax tey nekkuma soldat mais bi ma duggee ci théâtre ma lire benn livre benn boroom xam-xam di wax ci théâtre ne le théâtre est une arme parmi les autres armes dont peuvent disposer les peuples pour s'exprimer et se développer ma ne ok comme
amatuma woon arme fële mais bis ni ki tey am naa arme ci théâtre bi comme théâtre bi arme la arme la boo xam ne tey ñun mun nañ ko jëfandikoo dox suñu diggante ak askan wi beneen bi topp ci waxtaanu kilifa gi mu ngi naan soo gisee kenn koo xam ne def ko ci ñaawteef la ci koñ bi nga dédicacé ko ci théâtre côté boobu man ak moom ci théâtre bi ñu jàngal day xaw a waroo tuuti mooy ñun suñu rôle mooy invité def ko ci ñaawteef bi invité askan bi yépp exposer problème bi ñu xool lan mooy nekk solution bi ñun dañu war a exposer problème bi ak askan bi benn théâtre bi pour commerce mais ñun léegi suñu théâtre dañ ko bëgg def pour commerce damay ñaar pour mu wax lii suñu théâtre yëpp dañ ko bëgg def pour sur commerce ñun dañoo war a génnee théâtre ci saal yi indi ko mu jege askan wi parce que théâtre populaire loolu moo ko taxoon a jóg li ñoom Père Ndongo di def Senghor fekkewu ma selon que liñ ma jàngal selon que li ma dégg pour régler situation askan wi deful conseil des ministres dafa woo xeeb yëpp mu ne kenn ku nekk na nga exposer sa problème sous forme de théâtre pour mu xam kenn lan mooy problème nit ñi à part de nit ñi li ñu wax seeni problème moom foofu la sukkandiku tey jii nii ba mën a def gouvernement ba mën a liggéey Sénégal état bi benn côté nag boofu théâtre parent pauvre la ñun ñëpp xam nañ ko xam nañ ni bokk na ci maanaam sous secteur bi ñu gën a négliger mais ñun nañ def ay jéego dina war ne chaque instant que ni ñun dañuy def théâtre mais ay intellectuel lañ ci li ñu def ay intellectuel lañ ci li ñu def xëy na nag gars yi buñ déggee intérêt dañ yaakaar ne borom diplôme bi non ci li ñu def ay intellectuel lañ ci comme nañ leen wan ni chaque instant dañ ko war def comme nañ dem ministère de l'intérieur nañ dem man de naa dem Ndongo su ma jógee fii naa def projet naa ko dugal parce que am na loi yoo xam ne war nañ ci waxtaan su ma jógee fii ministère de l'intérieur naa fa dugal projet maanaam lépp maanaam tey da ngeen ñëw ubbi lii moo tax festival jóg man de ubbi na ma ku mu ubbi la ku ko deful man de naa ko def maanaam centre culturel régional dañoo war a di accompagner acteurs yi waxuma leen accompagner pour jox leen xaalis mais di leen xool naka la ñuy bindee projet naka lañ leen di ubbilee bunt yi pour au moins que ñu mën di gagner projet yi parce que man lii li may wax mooy non 2023 médecin chef bu district bu Waxinaan dañ doon waxtaan ak moom ñu wax ak moom nii rek ñu ne ko pourtant mën nañ am garage maanaam théâtre forum Jaba ak théâtre forum garage pour sensibiliser nit ñi ci programme élargi de vaccination mu naa boo mu porté ko naka ngeen koy defee ñu expliqué ko moom mu dem seen benn réunion avec partenaire mu proposé leen ko daaw mooy projet bi ñu doon def ak ñoom mooy que ni ñun dañu war di wax suñu xalaat ci santé ci éducation wax ji bëri na mais juste rek li ma bokk la maa ngi jégalu bu baax merci beaucoup jërëjëf. C'est un excellent moniteur de collectivité aussi, c'est un agent culturel, hein. Il est très bien. Bonjour, malgré au passage. Merci doyen, intervention de am na solo. Lu tax intervention bi am solo comme ni mu ko waxee dans tous les ministères, je parle sous le contrôle du directeur, dans tous les ministères am na budget spécial pour information communication ak projet bu mu mën doon. soo leen xoolee récemment bi ñu bëggee changer formule assurance yi ñi doon def bande annonce bi ci délai bi ak les cartes grises là mais c'est des artistes, ce ne sont pas des policiers, c'est des artistes yu dem ministère de l'intérieur bind seen requête waaw mu ngoog bind seen requête présenté ministère de l'intérieur avalisé ko jox leen budget autorisé leen ñu sol ay tenue ñu doon def tableau yi mooy li ma doon wax léegi nii ñu leen gis ci écran yi ñuy def les bandes annonces là ak les publicités là di joxe information de askan wi mais ce ne sont pas des policiers ni des gendarmes, c'est un de vous, c'est un de vous, c'est un artiste comme vous comme ni mu ko waxee léegi. Moi je pense que théâtre wax naa ko ci sama début introduction théâtre dafa nekk moyen de communication, d'information, de sensibilisation et de vulgarisation su ñu nee dafa am benn ñaaw def katu ñaawteef bu nekk ci quartier bi mais fekk si nga ñu parce que je pense que le fait que les acteurs culturels déclenchés mën a daje waxtaan teg affaire bi ci penc bi rek c'est déjà une solution
à plus forte raison nag bu ñu demee ba nga xam ne bind na devant l'impossible ñu soog a rendre l'affaire au niveau des forces de défense et de sécurité, à savoir la police, la gendarmerie ou l'armée. moo tax c'est quelque chose boo xam ne kenn mënul dem bàyyi sa morom. L'artiste est partout et je pense que si développement bi ma def léegi pour vous donner la signification de chaque mot du mot artiste lañ laa mujjee la socialisation. Un artiste est un homme social bëggul teg kenn lu metti kon même bu la gisee yow ngay def lu bon avant muy dem di jéebaane au niveau de la police wala de la gendarmerie fekk na mu waxtaan ak yow ci njëkk teraanga pour nga bàyyi li nga merke soo ko bàyyi woon nag moom am na beneen arme et effectivement comme il l'a dit le fait d'être artiste rek c'est déjà une arme parce que tu as la voix wax naa ko léegi ci sama biir développement nee naa leen l'artiste est un porteur de voix mooy kan koo xam ne bu yëkkatee kàddoom ñëpp déglu ko kon nous devons utiliser nos voix pour régler les problèmes de la société et comme disait un grand savant les mots M-A-U-X se règlent par des mots M-O-T maanaam métit bu amee ci yaram ay wax moo koy faj wax yi mooy leen moo M-O-T askan wi am nañ problème pour seen problème réglé wu il faut que ñu génne ko wax ko jéewaane ko pour ñi ci war a indi saafara dégg ko pour mun ci indi saafara moo tax comme ni mu ko waxee un artiste doit toujours partir vers la bonne information parce que yow tey boo bëggee wax ci sida te demoo seeti médecin bi mu jox la les mots clés qu'il faut utiliser parce que artiste bi war ngaa fexe ba yow au lieu que nga gaañ nit nga saafara jàngoro nit parce que artiste tamit làmmiñ bal la wax na ko léegi nous avons une arme te artiste la plupart du temps ce qu'il utilise le plus c'est sa voix et la voix peut parfois être une arme fatale comme la voix peut être aussi une arme qui règle les problèmes merci beaucoup. waaw asalaamaaleykum maa ngi ziar mbooloo mi fi teew yëpp parce que su ñu demee bay wax théâtre au niveau de Mbacké je pense que ne moom mi kenn mënu ko ci génn di ko remercier à travers aussi cette activité bi nga xam ne c'est une activité intéressante une activité aussi départementale parce que boo dee xool Mbacké benn activité d'envergure départementale bi fi am mooy festival Festar bi mu nekk nag festival bi nga xam ni vraiment ñëpp war nañ ko mën a jàppale ville li muy daj ci théâtre bi ak li muy daj aussi ci communication ci Mbacké je pense que ne waa Mbacké war nañ ko mën a jàppale loolu laa si bëggoon wax rek en fait di remercier aussi tous les participants yi nga xam dañu jóge ci yeneen régions yi ak ci département yi ñoom pour jëmmal aussi l'activité je vous remercie merci beaucoup. voilà dama fi ñëw ci casquette centre culturel dafay baax rek des fois samay xaw na ko junni tuuti ñu leeral monsieur dafa nekk ci théâtre d'intervention sociale c'est important donc c'est important comme ni nga ko waxee ñu am culture générale xam loi yi xam nangam parce que aussi ci culture rek dafa am ay loi am na droit culturel am na droit d'auteur am na statut de l'artiste mais yeneen yooyu yëpp c'est des lois yoo xamante ne bii artiste bi dafa war xam pour xool comment gérer carrière am naka lay dundee bi ci topp mooy théâtre aussi fii ci Sénégal dañu am un théâtre populaire rattaché au ministère de la jeunesse et un théâtre dit professionnel ou académique rattaché au ministère de la culture donc ci diggante bi xëy na ci la ñuy dugal ce théâtre d'intervention sociale là parce que aussi ñoom ils peuvent être soit des bénévoles soit aussi des professionnels parce que da mën a bind seen ay projets am ci xaalis di ci liggéey y a le Kaddu Yaraax boo xamante ne bii dafay intervenir ci théâtre social donc moi j'ai été au premier festival de théâtre forum à Kaddu Yaraax je pense que c'était en 2004 ou 2005 nekkoon naa ci participer ak donc je pense que loolu c'est important que ñu mën ko leeral tuuti rek pour wax que ni kenn ku ci nekk am na xaj na fu mu un penchant fu mu màng jëm voilà qui il est plus dans le théâtre social qui il est plus dans le théâtre professionnel qui il est plus dans ces états mais loolu ci mën di nekk rek
ci théâtre nga ne de toute façon ci théâtre nga ne donc fexeel ba li théâtre laaj ci jumtukaay intellectuel et ci jumtukaay aussi démarche de relation et tout ça nga mun ko am pour mën a vraiment asseoir sa waaw maa ngi jëm pour ne pas être long. voilà asalaamaaleykum ñoo ngi nuyu kilifa yi fi toog di remercier aussi Père Ndongo mais avant damay remercier aussi assistant bi parce que nit lu ñu la jox kàddu wala ni la demal waxal te amoo ku la déglu boo fa yëkkatee di nga wéet donc loolu moo tax ma leen di remercier di présenter wu aussi pour ñi ma xamul man maa ngi tudd Babacar Ndaw ñu gën ma xam ci Khalifa nekk artiste interprète en même temps aussi nekk aménagiste espace vert et jardin. Je suis aussi le président conseil communal de la jeunesse de ma commune qui s'appelle Diokoul Mbelbouk qui fait partie de la région de Kaffrine. Donc li tax ma jël kàddu leadership bi professeur doon wax sànq loolu moo tax ma intervenir mais ci 4 mots alors que moom daf ñoo jox 3 bàyyi ñu 4e bi te 4e bi laa bëgg mu appuyer ci foofu loolu moo tax mu jël kàddu daf ñoo wax li nga xamante ni mooy suñuy principe wax ñu aussi suñuy qualité wax ñu également suñuy atout mais daf ñu waxul ba léegi suñuy conviction parce que en touchant les convictions défaut yi dina génn foofu noonu donc maa ngi leen di remercier bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di ziar lu bare di leen jaajëfal di jox ñëpp seen cër suñu kilifa yi fi nekk ñoo ngi leen di ziar lu bari comme bëriwul sax lu may jël micro di wax ci yu mel nii te maa ngi nekk aussi benn artiste boo xam ne nii Mbàkke ji laa dooree sama art avec Ndongo Fall mii mu nekk lu yàgg su ma juumut mi ngi nekk en 93 dimanche gis nga yàgg na lool waaye nag mu nekk loo xam ne nii li tax ma topp ko ba léegi Ndongo Fall mii la parce que maa ngi fàttaliku aussi bi may gën a nekk xale juddoo village yaroo fa jàngee fa daanaa dégg benn baat bu ma doon wax naan ma yow de danaa def ba pare mu ne ma yow de sa pañe sa ma nga Sorano sa place nga Sorano te xaw ma fuy Sorano musuma foofu village laa ñu ko déggee Sorano mu di ma rappeler le premier jour ba may joué Sorano may door a comprendre nag ne waa ndekete kay ba may nekk gone bu ndaw nee nañ ma yow sa pañe ma nga Sorano mu nekk loo xam ne nii sama papa du artiste sama yaay du artiste aw ma mag bu nekk artiste waaye man daal judd naa di def ay yëf te xaw ma sax li may def lan la bañ dëgtal ma ne ma yow sa place ma nga Sorano bu ma ñëwee Mbàkke Bawol gi village boobu Mbàkke sorewul ma gis Ndongo Fall boobu ba ma koy xam ci football laa ko xamee wu ma ko ci aar moom mi bi may xam peut-être ci beneen métier art martiaux ci la ma xamee ma gis li muy def mu may rappeler la ma doon def ak boo am yenn daal yu may rappeler sama ngone ma ñëw accroché ko mu dugal ma ci moom njëkk yéegal seen Ndongo Fall mii jour ba may njëkk yéegal ci seen duñ koy répété damm si sax def na ko fa ndax maanaam daal waaw kay yaa ma gën a xam waaye ba ñu yéegee ba wàcc kenn ku ci nekk dalaa kot ak mbégte waaye nag comme ni waa ji ñëwee wax boppam man tamit ma nekk un artiste boo xam ne nii un grand ambulant man waaw bilaay wala je suis fier ba ambulant bi tamit yëg naa sama bopp ba nar a lekk sama mbirum aar bilaay wala maa ngi Dakar Pikine marché Zeng
léegi nag thème tay bii dafa nekk lu am solo loo xam ne nii man dama ci gis sama bopp parce que ñu ngi méngale un artiste ak corps yoo xam ne nii ñoom dañoo jàng def ay concours ba jot ci loola muy sunu mbokku ASP yi police yi gendarme yi sapeur pompier yi ñuy méngaleeg moom te pourtant bu yàggoon ñun dañoo war a méngoo ak ñoom ci jëf parce que tur bi ñu nekk dañuy tàggat ci lépp ci discipline lépp ba ñun artiste bi normalement fépp fu ñu dem di wax ni ko kii waxee dañoo war di déglu te et puis ñun tamit fépp fu ñu nekk di déglu war nañu xam ne ab artiste moo war di mooy déglu parce que du ci boolee bruit du ci boolee wax wër bu wëccee mën a boole uy téléphone ti fépp fu ñu nekk ba jógee ko war nañu xam ne fii ab artiste fi nekkoon ay artistes ñoo fi nekkoon du moins ci lépp la ci set ak ay yar ak lépp dafa war a nekk ci ñun discipline boobu nag dafa nekk ci corps yu yëpp am na benn laaj boo xam ne tamit sama mbokk agent yi laa ko war a bàyyee bala ma koo fàtte ñun ay artistes lañ am na ñeneen ñoo xam ne duñuy artiste un artiste ñu ngi koy wax ci biir net nekkul benn nit bu simple nii rek parce que ñun dañoo bokk lépp dëxañ ko war koo nekk ñu ngi koy joué dañuy nekk ay commissaire dañuy nekk ay douanier dañuy nekk ay lépp ay directeur lépp dañ koy doon di ko joué kon ñun war nañoo xam ñoom seen joom lan lañ naka la ñuy doxalee ñun ñu koy doxalee noonu soo ko xamul doo ko mën a joué donc seen laaj bi ma leen war a laaj maanaam diggante benn takk der ak benn civil comme civil bi respect bi mu ko war a jox su ko gisee respect bi mu ko war a jox su ko gisee maanaam takk der bi moom it lan la war a delloo kii ko respecté jox ko cëram wax xam lan la jox ko cëram parce que bu dee ba artiste la fekkoon na nga ñëw di jàpp ab artiste mu xam xel ni kii cër bii laa ko war a jox ba koy jox ba mat sëkk léegi nag may laaj parce que ñun ñëpp bokku ñu yem aussi ak ki nga xam ne soo ko jàppoon ci moom xamul yow lan la war a jox parce que peut-être jàng koo xamu ko maanaam daal nit ku xaw a am xadar la maanaam daal def neneen su dul noonu ci na ma war a def te bu dee fii la damay gis am na ñoo xam ne ci ay takk der maanaam dañ lay pante dañ lay caxatee xam nga maanaam de mën nañ naa def lu métti daal. li nga wax léegi ne dama bàyyi conviction yi non xam nga dañuy wax ne la conviction est une croyance ou une opinion basée sur des valeurs ou sur quelque chose da ngay naan croyance bi ba pare am seen opinion mooy leen vous voulez être des artistes c'est pourquoi bëgguma focaliser wu ci conviction bi parce que boo leen amuloon conviction doo leen nekk ay artistes conviction bi ngeen am mooy vous voulez être des serviteurs de la nation mais vous voulez être aussi des agents porteurs de voix et des leaders loolu mooy conviction bi parce que avant tout si vous n'avez pas de conviction doo leen nekk artiste parce que képp ku amul conviction doo nekk artiste la conviction c'est quoi? C'est avoir des objectifs et dès qu'on dit objectif c'est parce que j'ai un projet mon projet mooy man dès que ma taxaw ko ne artiste là sama objectif mooy lan je veux être au service de la nation je veux être un agent de développement je veux être quelqu'un qui va faire passer des messages mais toujours dans le respect et la discipline mais aussi dans le respect des valeurs de l'éthique et de la déontologie que demande un artiste loolu rek mooy conviction bi maintenant sa waay moom li mu wax merci contribution bi mais je sais que parfois comme ni mu ko laajee li tubaab di wax rek le respect est réciproque doomu aadama boo gis da nga koy jox respect mais ci seen liggéey nag parfois danañ la jox respect ba mu mën sëkk mais ñu dem ba nga xam ne yow mii liñ lay laaj am na foo xam ne fokk ñu changer doxalin pour ñu am li nga bëgg parce que nag li ñuy wax naan sàmm fokk mu am ak caay-caay ndax boo yoree téeméeri nag wu ci nekk am na noo koy yoree ak yat wi doomu aadama yi aussi noonu lan mel et ça dépend aussi des situations parfois situation bi ngay nekk
moo lay obligé nga am yenn comportement yi vis-à-vis de la personne que tu as en face de toi parce que yaakaar naa ne doomu aadama yi nuyoo bu ñëwee may la cër wax ak yow ci njëkk ak teraanga ngeen jëflante ci njëkk ak teraanga même ku la waroon yóbbu man fekk naa benn scénario boo xam ne j'étais témoin le commandant de brigade la procureur daf ko jox mandat d'amener ne ko waa ji foo ko fekk mënate ko indi ko muy wër waa ji di wër waa ji ba ñëw fekk ko ci benn salle ñuy réunion ay nit ñu bëri nekkoon fa te waa ji itam nekkoon kilifa mais procureur bi mu koy yónni daf na ko boo àggee mandat d'amener laa la wax foo ko fekk mënate ko indi ko mais un commandant très diplomate très discipliné dafa ñëw ne ko sa waay bàyyi ko ba mu intervenir ba pare mu ne ko kaay yow laa soxla mu ne ko bon salle bi fees na del procureur moo ñëw ne gis nga ko lii mandat d'amener la nee na fu ma la fekk naa la amener donc pour kenn bañ a comprendre man maa ngi dem ba ci biti mais après topp ma ñu ànd dem mais xoolal ma boobu humanisme te ay monoomu ay nawleem chef de service la fa nekkaloon nekk autorité mais mu amoon ay jafe-jafe ak quelqu'un jiitu ko ku procureur jox waa ji mandat d'amener le commandant laa bi mu ñëwee def na non man vraiment sama déontologie ak sama éthique mayu ma kii ma koy manote ci biir nit ñi du ma ko def daf ko woo te woo ko sax dafa woo kenn ne ko fexeel ba wool ma ko mu génn li ma la wax ni moi j'ai été témoin daf ko woo mu ñëw mu waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga ne ko dugaatal ci salle bi man maa ngi dem mais dans 5 minutes génnal dab ma ñoo ànd jiit la dem et c'est comme ça qu'on a réglé le problème pour vous dire que ne ñëpp yemuñu waaye nag comme li olof di wax gétt goo dem am na yëkk métier moo dem muy hôpital muy gendarmerie muy police muy bu ci yenn artistes yi léeg-léeg ngeen am kenn koo xam ne ci yéen doo leen ko nawloo te loolu suñ borom moo def loolu bëri na ci mais comme ni ma la ko waxee ci njëlbeenu wax waaw ni ma la ko waxee ci njëlbeenu wax artiste noble la artiste c'est un grand monsieur artiste c'est quelqu'un qui est respecté par tout le monde waaye nag du ci artiste yëpp gétt goo dem am na bu cay soox donc ci biir agent de force de défense et de sécurité yi kenn am ci comportement boobu du tax ni ne agent de force de défense et de sécurité yëpp noonu lañ mel am na ci ñu humaniste ñu responsable ñu discipliné ñoo xam ne parce que liñ leen di jàngal moo demee noonu doomu aadama pour nga am ci moom information lañ leen na fekk ñuy laaj nit information mu bañ ba ci yàgg ñu am benn comportement bi c'est tout simplement parce que liggéey bi mooy laaj loolu mais ils sont loin d'être des personnes violentes ils sont loin d'être des personnes indisciplinées ils sont loin d'être des personnes mal éduquées ils sont très bien formés ils sont très bien éduqués mais ñun ci suñu bopp itam parfois dañuy abuser ci suñu statut artiste parce que j'ai le nom parce que je suis tout le temps sur les écrans que buñ ma woowee du ma ñëw wala buñ ma laajee ma am benn comportement bi déedéet ni ñuy joxante cër ci suñu biir respectante te kenn ku ci nekk fan la fekk pour interpeller la nga ànd ci yar ak teggin ak discipline je pense que mën naa jox maam Faamu sax mu sànni ci kàddu waaw ma teelu di waxaat comme ni mu ko waxee rek ndax du ñëpp ñoo mel nee nañu du ñëpp mais nag yéen tam artistes yi am nga loo xam ne tam war ngeen ko seetaat xam nga tey nit mun nga ñëw taxaw mu ñëw nuyu la li ngay wax ni homme de tenue bi ngay nga xam ne nga day ñëw di wax ak yow su ñëwee su taxawee moom yàgg dina la nuyu te su la nuyoo pare balaa mu leen su la nuyoo yaa koy delloo mu lay doog a laaj li mu soxla mais ñun ñuy tey jii am na si campagne si yenn artistes yi laay wax sax na tey ji mën nga ñëw nit ki di wax ak yow mu ngi si biir métier yow des fois si nga koy tuutalee maanaam yaa ngi caaxaan te moom fekk liggéey bi muy liggéey caaxaan taxul woon muy jóg ba mu taxawee arrêté la di wax ak yow par exemple moom laa lay jox exemple mu taxaw arrêté la di wax ak yow nga bëgg présenté won ko ne ko man maay nàngam loolu def naa du personnage la loolu def naa sa personnage bi ngay wane foofu non foofu fee la yem mais sa personne si boppam suy taxawee personne la lay xoolee xool sa personnage kon boog yow personne yow moom yaa war a xool ni ngay taxawee ni ngay waxee moom mu tontu la tontu boo xam ne mooy loolu ngeen demandoo def naa ne tamit du ñëpp ñooy def yenn yi kon boog yéen tam ngeen bàyyi xel ne personnage ak personne du benn ba lépp loo mënti def chaque jour soo génnee ci sa personnage léegi duggal ci sa biir sa personne nga xam ne yow ci boppam am na foo xam ne nit nañ la koy xoolee bàyyi la xel ci lépp loo xam ne yow war nga koo doxalee
maanaam su ma doxalee fële ne si liggéeykaay bi benn façon bi su ma génnee war naa doxalee beneen façon ba ku sigg duñu xool duñu xoolee si affaire boo xam ne dañuy ñàkkal fayda kon nag ngeen siy bàyyi xel bu baax di leen naan jërëjëf tamit.